asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Face au Destin nuyu na leen bu baax di siyaare waa groupe bi ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sakku ci yéen ñu ngi siyaare kon tey ñu am fi ñaari laaj rek di ko jëmale ci Cheikh Mbacké Sakho ñu am ci ñaari aay yi donte du lënt waaye bëgg koo gën a leerlu gën koo gën a jekku ci déggin aaya bu njëkk bi daal mooy bi wax ci bakkan bu mus dund mus dee luy tooy dina wow muy aaya bu leer wax dëgg yàlla ñu nang koy ban xamee ci àdduna ba léegi sunuy maami maamaat yépp faatu nan ñun nag ñu am ci déggin rek bu xaw a wuute xam naa moo tax ñu bëgg a leerlu tey ca dëgg-dëgg waxi yàlla ndax neex naa dégg wala déet ndax tudd na ni bakkan bu mus dund mus dee ñu doxaat ci Alxuraan gis feneen fu mu tudd it ni am na ñoo xam ne du ñu dee ko defee nag loolu rek leen bëgg a tollale nga seggal nu ko xoolal nu ba xam mbir yi dëgg-dëgg lan la ci yàlla jublu bu ko defee xam naa dinaa indi aaya boobu nga xam ne moom ci lay waxee ni am nañu deewut am na ñuy dund te ñi koy nit ñi nekk ak ñoom yëguñ ko daal ci gàttal kon ñu ñëw ci loolu rek xam naa mooy doon laaju tay bi waaw Cheikh Mbacké Sakho kon ñu ñëw ci laaju tay bi mooy aaya bii lay indi rek bi yàllay waxee wala taqaloo liman yuxtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun walakin la tash'uruna kon yàlla mi ngi wax foofu ci aay bi bu leen wax ni ñi ñu rey ci yoonu yàlla dañoo dee de ña ngay dund te yëgu leen ko waaw léegi nag aay bi muy mel ni aay bu am solo la wax dëgg yàlla ñu bëgg nag saw déggin wala yow ni ko Alxuraan di leerale comme man sama classe gi dañ ciy dugal seenu déggin waaye nga indil nu Alxuraan nan la leerale aaya bi ndax man li ma ciy déggee mooy wax na ni leen wax ni ñi dee ci yoon la yàlla dañoo dee ña nga feneen di dund te yëgu leen ko muy nag lu am loo xam ne man gëm naa ko gëmit ci aaya bee mu ni lu dund dana dee kon leeral yi rek mooy foofu ndax jàpp nañ ni bu ma ci dugalee sama leeral mooy jàpp naa am na ñoo xam ne deewunu daal ni ko yàlla waxee rek ñi ngay dund mën nañoo dellu si waat ci àdduna bi te it yàlla waxut benn barab lan nekk ci aaya bi daf ni rek ñi ngay dund foo xam ne yëgu leen kon ñooñu mën nañoo dund ci biir bàmmeel yi mën nañoo dund ci kaw jéeri ji mën nañoo ñëwaat it nekk ay nit di ànd ak nit ñi di dox nekk yeneen façon nit wala moo xam rab wala leneen gëm naa loolu kon mu mel ni leeral yooyu daal leen gën a bëgg Cheikh Mbacké Sakho man nag dinaa joxe sama déggin ci déggin bi nga xam ne dama naan jàpp ni am na ñuy dund feneen te nit ñi yëgunu ko bu ko defee ma ñëw rek wéyal ci li nga xam ne moom la doon wax ci aay boobu gëm naa ñi am nañu deewut mën naa ci jox ci misaal rek jël ci ni ko yàlla waxee ñi faatu ci yoonu yàlla mën naa jël ci li nga xam ne mooy sahaabal karim yi nga xam ni wax nan ni jihaad nan ba dee ci yoonu yàlla ba ci hadis yi ñëw nee nañ dañ leen a sax suulaale ak seeni yére kenn du leen sang kenn du leen jullee yaakaar naa noonu lay demee kon ñooñu dañoo dee ci yoonu yàlla man jàpp naa ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ña ngay dund te deewunu ndax hadis yi ñëw na ban ni ñooñu yowmal xiyaam bu ñëwee dañuy dekkaale ak seeni yére am na ci hadis yu wax loolu kon dafay daal di mel ni ñooñu rek man na maa man déggin yu ma am daal di leen koy juyale joyal ko mu jëm ci ñooñu ñaareelu déggin bi damay daal di dem ci yonante yàlla Isa mi nga xam ni yahud yi biñ koy rey dañu ko daaj ay bant pont ngir bëgg koo rey yàlla it def la muy def ñu ni da koo daal di soppi def fa keneen kon kan fa tegan moom ña ko doon rey gis nañ ni dee na kon dañuy jàpp ni yonante yàlla Isa moo taxawaay dee boobu ndax ban ko daajee bant yi dafa daal di faatu ca loola ñu daal di koy jël yóbbu ko ci bërëb ba nga xam ne fa la ni denc néew ya
fas yéene doxal seeni këyit ba lijjanti ko jox néew bi seeni boroom ñu ni ba mu fa fanaanee ba bët set ñu xëy ubbi xool fekk nu fam néew kon moom mu daal di dellu fa moo xam ni daal ñun moom gisuñu ko xaw ma yowmal xiyaam la xaw ma mi ngi ci àdduna bi kooku it damay daal di jàpp ni rek deewut te it dafa mel ni kooku ci yoonu yàlla lañ ko doon reyee kon day mel ni deewut moom it ndax fekkunu fa néew bu dee yàlla da koo soppi teg fa nit ka war a dee it fekkunu ko fa kon dañuy jàpp ni aay bi mën naa tënk li nga xam ni mooy li yàlla wax rek mas naa jël daal si ñaari mandarga yooyu muy saxaaba yi ak sunuy yonante boobu yàlla Isa waaw ak ñeneen ñu baax ñi nga xam ne boo dee lim daal bari na am na ñu dee ci yoonu yàlla yu bare waaw man daal loolu laa ko dégg yow nag damay ciy laaj saw déggi noo ko dégg yow wala saw leeral ci nga xam ne moom ngay jëlee ci alxuraan nga xam ne moom mooy leeral boppam waaw laaj baa ko ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaw xam naa damaa fàtte àggale wax ji dama bëgg a wax ni Cheikh Mbacké Sakho déggin bi mooy yow ñoo jàpp ni ñoo dee ci yoonu yàlla ñan nga jàpp ñoo dee ci yoonu yàlla waaw moo tax xam naa dama fàtte loolu ñan nga jàpp ni ñooy ñi dee ci yoonu yàlla comme aaya boobu ñooñu la war a jàpp ndax man fi ne damaa xalaat dugal sama xalaatu bopp keneen nit mën naa xalaat dugal xalaatu boppam comme que nag alxuraan ji amul xalaatu nit ma lay laaj yow ñii ñan nga jàpp ni ñooy dee ci yoonu yàlla waaw kay laaj baa ngoog moo di jànqa yóbbul audio yi bokk yóbbul audio yi aywa ñu ngi lay xaar jërëjëf. waaw kay asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baalaax te ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di rafetlu bu baax lépp macha allah Modou Diankha moom ma transféré laaju Bada Mbengue yi mu nekk ay laaj yu am solo. comme ni ma koy waxee rek wax dëgg yàlla Bada Mbengue li ngay def nii lu am solo la xam naa nag mel ni ab coalition la waaye am na solo lool ndax dina tax maanaam nit ñu bari bàyyi xel lu baree bari ci alquran dina taxit lu bari di leer ci nit ñi ci téereb yàlla dina taxit nit ñi mën a ràññee lañ leen doon jàngal démb ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa ak lañ ñu daan wax bu njëkk ba ci wàllu tasawuf ak islaam gi nga xam ne mooy diine yàlla li nga xam ne moom la ci yàlla jàngaleel boppam xam naa nag sa laaj bi déglu naa ko daanaka mënees naa wax ne laaj yi sax mën naa wax ne audio yi ñeenti audio yi déglu naa leen daanaka lu mat ñeenti yoon ndax dafa bari ay kii yoo xam ne day tàbbi ci biir li ñuy wax sa déggin sa gisin maam loo jàpp xeetu baat yooyu man nag baat yooyu moom ay baat la yu may bàyyi xel donte sax ci biir tamit yaa ngi koy corriger li wax ne li nga xam comme daa ne alxuraan mooy leeral boppam waaw parce que yooyu dafa mat a bàyyi xel daal maanaam diine maanaam li ñuy wax interprétation wu nit muy dégginu nit en réalité diine yàlla moom islam nag laay wax loolu xëy na ci kuréel yi loolu am na ca ay comme ahlu sunna wal jamaa seen diine jooju ñoom loolu am na ca ay nit ñoo xam ne dañuy indi seen xalaat ak seen gis-gis ci diine mais diine yàlla moom réellement loolu amu ci te laaj yi nga xam ne moom ngay laaj it ay laaj la yoo xam ne wax dëgg yàlla man mii di wax tontu naa ci depuis ay at ci ginnaaw yàgg naa ba ma ci tontoo ndax ay aaya la yoo xam ne surtout rawatina aaya comme maa ngi dajale aaya sax pour jox leen ko incha allah surtout dafa am benn aaya boo xam ne maanaam yaa ngi laaj ci biir comme ñi nga xam ne dañuy wax ne duñ dee maa ngi dégg ngay indi ay Isa affaire yooyu mais am na ñoo xam ne soo demee ci waa ahlu tasawuf dañu ko daan wax ay mel ne ay xudar ak am na ñeneen ñu daan tudd di wax ne ñooñu duñu dee mukk xudar sax dañu daan wax ne moom foo ko tuddee rek dafa fekk ne maam dafa jàll noonu la ñu ko daan waxee am na ñeneen ñu ñuy lim tamit ci ahlu tasawuf di wax ne ñooñu duñu dee ay immortel lañ daal waaw comme genre dënkat mag la yooyu noonu maanaam te dafa benn aaya bu nekk sootu anbiya
yàlla xam na ko nag li may wax nii sincèrement yàlla dogal na bis bi ma njëkkee bàyyi xel aaya boobu daf ma yéem sax dafa mel dañ ma dóor aw yat man a xoolal lii rek maanaam li ñu daan wax ci ahlu tasawuf ay nit ñoo xam ne duñu dee nangam nangam xeet yàlla wax yonent bi ne ko wa ma ja'alna li basharin min xablika al xulda afa im mitta fa humul xaalidun yàlla xamal yonent bi ne ko maanaam defaluñu ab nit ci lu jiitu li ñuy wax ak béel wala ak sax mooy li ñuy wax immortalité yàlla mu ne defalu ko benn nit ci lu jiitu yonent bi loolu man bi ma njëkkee bàyyi xel wax jooju dama ne waaw lii jéggi na day kon lu ñu daan wax ci ay xudar ak ay diw ak ay diw ak diw ak kon loolu naka la demee xoolal li ñu daan gëmloo te yooyu am na ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi ko gëm rawatina ñu nekk ci ahlu tasawuf te loolu alquran aaya bii da ko weddi gu rafet goo xam ne dafa jéggi dayo muy surat 21 aaya 34 suratu anbiya mu nekk loo xam ne du mat a bàyyi xel la te sa laaj bii sax dana bëri lu mu leeral loo xam ne wax dëgg yàlla ñun loolu tontu woon nañ ci ay at ci ginnaaw na ay 2019 yoo xam ne tontu woon nañ ci am na ay nit ñoo xam ne laajoon nañ ñu ci ñu tontu woon ci waaye dinañ ci ñëw léegi su ko defee nit ñi mën ko bàyyi xel sa laaj bi nag xam naa ne tamit bëri na ay yoo xam ne moom xam naa ne fiction la gën a niru mooy comme gars yi ñuy nettali ci Isa ñu ngi ko yóbboo ci barab boobu ñu xëy fekkuñ ko fa loolu moom daa mel ne film bi la ndax mel ne ci film bi nga sukkandiku am na tamit li ngay wax tamit lu mel ni wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwaatun bal ahyaun walakin la tashurun foofu tamit nga ne yàlla waxuñu ñooñu fan la ñu nekk ci aaya boobu waaw si aaya bi yàlla waxu ko mais yàlla nag wax na ko da ko wax ci beneen aaya te loolu tamit loolu yëpp dinañ ci ñëw aaya yëpp dinañ leen ko jox kenn ku ci ne mën ko xoolal boppam vérifier ko boppam maanaam yàlla dafa wax ne bakkan bu mos dund maanaam bépp bakkan rek dana mos dee xam nga olof mooy wax naan bakkan bu mos dund dana mos dee waaye bépp bakkan rek dana mos dee waaw loolu nag yàlla baamu na ko ci alquran ay yoon kullu nafsin zaiqatul mawt loolu ñëw na ay yoon ci alquran léegi nag fii damay ni indil soo demee ci suuratu anbiya mi surat 21 aya 34 ñaari aay yu toftaloo yoo xam ne moom day ñëw di dàq na ak sax am na mi ak béel li ñuy wax immortalité am na da koo dàq ba pare ci beneen aaya ba nag mu indil la kullu nafsin zaiqatul mawt wax ne wa ma ja'alna li basharin min qablika al xulda afa in mitta fa humul xaalidun mu doog a ñëw na kullu nafsin zaiqatul mawti wa nabluukum bi charri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun waaw te mu wax ne maanaam bépp bakkan dana mos dee te mu ne dana leen nattu ci ay ak ci yiw mu doon ak fiir te mu ne ci moom la ñuy dellu nga xam ne lii yàlla ci boppam moo ko waxal boppam nga xam ne bakkan bépp bakkan dana mos dee te yàlla tamit mu ne defalul benn nit bu mu mën a doon du Isa du benn nit nag bu mu mën a doon yàlla mu ne defalu ko ak béel mooy ak sax mooy li ñuy wax immortalité ci français loolu defalu ko benn nit ci lu jiitu yonent bi ba pare mu ñëwaat ne bakkan bu maam bépp bakkan day mos day léegi nag bara mbeng di laaj ne am na ñoo xam ne mooy ñi ñu rey ci yoonu yàlla xam nga soo bàyyee xel sa aaya bi pourtant tontu baa ngi ci aaya bi waaye xëy da nga ko bàyyiwul xel am na ñoo xam ne ñi ñu rey ci yoonu yàlla ñooñu maanaam ñooñu deewuñu maanaam xam nga ku ñu rey xam nga soo waxee ne ku ñu rey ci yoonu yàlla ku ñu rey c'est que alxuraan lu leer la mais faaw nit ki bàyyi ko xel nag seetantal ko xam nga aaya yi lu ci bari nit ñi suñ ciy wax dañuy ñëw rek wax nii dem parce que duñ sukkandiku ñoom sukkandiku wuñ ci aaya bi dafa am ay téere yoo xam ne ñooy wax ci ay mbir ba pare di tudd aaya yooyu di ko cité
su ko defee yow kon da ngay gëm ne aaya bi lii lay wax comme ni ko téere bi waxee loolu la comme ni ko téere boobu waxee noonu la ko aaya bi di waxee fekk na téere boobu kay saxal day indi ay waxu boppam ngir bëgg ko dëgëral mu ne sax soo demee ci aaya sàngam yàlla wax na fa loolu waaye li waroon nag mooy nit ki moom ci boppam mu demal boppam ci aaya yi xoolal ko boppam ndax ci misaal aaya boobu ngay wax mu ngi nekk ci suratu Baqara aaya 154 soo bàyyee xel aaya bi di nga xam ne ñoom dañ leen a rey xam nga suñu waxee rey ki ñu rey moom dee na xam nga keroog laaj bi nga fi doon laaj bay indi wa man yàqutul xam nga soo waxee wa man yàqutul maanaam ku rey ku gëm ci tayeef ki rey moom ka mu rey dee na di ku rey ka mu rey dee na fii nag yàlla waxul loolu yàlla dane wala taqulu baat boobu da nga koy bàyyi xel wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwaatun bal ahyaun walakin la tashhurun bu leen wax ne yàlla waxul ne deewuñ de waaye dane bu leen wax ne ñi ñu rey xam nga suñu waxee ñi ñu rey ci yoonu yàlla ki ñu rey ci yoonu yàlla kay dee na ci bëtu nit ñi nekkatu fi bu leen wax moom foofu wax la lay tere wax ji la lay tere de dalay wax ne yow bu leen wax ne ñi ñu rey ci yoonu yàlla dee nañu dana bu ko wax waaye xam nga léegi nga ñàkk koo wax teewul mu dee ndax dee nañ nit ñi gis nañ ne dee nañ dundatuñ yàlla nag mu ne bul wax na ñoom dee nañu yow bu ko wax yow ndax xam nañ ne rey nañu leen waaye yow bul wax ne dee nañu xam na ne rey nañu leen yow xam nga ne rey nañu leen waaye bu leen wax ne dee nañu xam nga suñu waxee ne diw dañ koo rey kuñ xam nga ku ñu rey dundatul wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah bul wax ne ñi ñu rey ci yoonu yàlla dee nañu xam nga suñu waxee ki ñu rey ku ñu rey xam nga ku ñu rey ku ñu rey nañ ko dee na waaye yàlla dala wax ne bu leen wax ne ñi ñu rey xam nga su waxee bu leen wax ne ñi ñu rey waaye ñi ñu rey kay suñ ko waxee maanaam ñi ñu rey suñ ko waxee mooy ñooñu kay dee nañu waaye yàlla lan la wax dane wala taqulu bu leen wax liman yuqtalu fi sabilillah amwaatun bu leen wax ne ñi ñu rey ci yoonu yàlla dee nañu kon xam na ne rey nañ xam nga day dellu si waat ci liñ doon wax keroog baatu xatl ak baatu mawt gis nga fii ni mu indee ñaari wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwaatun bu leen wax ne ñi ñu rey ci yoonu yàlla dee nañu gis nga waxul ne deewuñ de waaye dana bu leen ko wax ndax mu ne ndax lan bal ahyaun li fi nekk mooy ñu ngi dund walakin la tashhurun waaye yéen yégu leen ko waaye yéen yégu leen ko yéen ji mooy lan mooy nit ñi nga xam ne ñoom kenn reyu leen ñi nga xam ne ñoom kenn reyu leen ñi ñu rey gis nañ ne ñii dañ leen a rey yàlla nag mu ne bu leen wax ne ñooñu dee nañu ñooñu nag ñu ngi dund waaye yéen yégu leen ko mooy yéen ñi nga xam ne yéenee dund yéen kenn reyu leen yéen yégu leen ne ñii ñoom rey maa yéen yégu leen ne ñii deewuñu maa yégu leen ne ñi ñu rey nii ñoom deewuñu ñu ngi dund xam nga ñoom suñ ko yëgul teewul la ñuy defal ku dee yëpp dañ ko koy defal di dégg naa yi ngay wax daan soo demee ci xadis yi nee nañ ñooñu kenn du leen xama lan kenn du leen sang kenn du leen xama kenn du leen jullee yooyu yàlla diglu ko ay kenn du leen sang soo leen neexee ñu sang leen ngir wormaal sa nit ku dee loolu yàlla waxu leen ne seen nit su deewee na ngeen ko sang maam si yàlla dee lu mu ci wax mooy summa amaatahu fa aqbarahu te ba muy wax ca doomu aadama ya nit ku dee niñ koy def lan la waxoon ab baaxooñ la yebaloon wax ne fa baasa allahu guraban yabxasu fi l ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata aqi loolu la yàlla jàngale woon foofu ca sootu Maida
yooyu sax yaakaar naa jamono bële am na laaj yu ci ni ay nit laajoon bañ defoon ci ay tontu ñii di indi wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan tontu woon nañ ca loola. te loolu sax mu ngi ci vidéo yi am na vidéo bi ñuy wax ci wàllu zakat ku ca dem dañ ko ca fekk ci aaya boobu wala tusalli nga xam ne wax la joo xam ne mu ngi tàmbalee ci wa minhum man ahadallah ci aaya 75 ci suuratu tawba ba yegg si foofa nga xam ne foofu nga xam ne dëgg-dëgg macha allah noonu la demee. léegi aaya bii nga xam ne yow moom nga indi muy aaya 254 bii wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah yaakaar naa li ma ci wax noonu kenn ku ci ne mën na ko gisal boppam su demee jëlal boppam temps xoolal boppam baat yi yàlla tudd bu leen wax ne ñi ñu rey xam nga suñu waxee ñi ñu rey moom rey nañ leen bu leen wax ne ñi ñu rey ci yoonu yàlla dee nañu mu ne bal ahyaun walakin la tashurun li fi nekk mooy ñu ngi dund waaye yéen yëgu leen ko yow nag nga ne maam yàlla waxul ci aaya bi c'est vrai que si aaya bi waxul ne fii lañ nekk wala faa waaye yàlla wax na fa ñu ne ci beneen aaya boo xam ne day ñëw di mottali wax ji di ko gën a leeral ca boppam soo te it soo wàccee xam nga yàlla bi mu waxee wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun walakin la tashurun après ci la teg wala nabluwannakum bi shay'in ba ci ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun nga xam ne wax ji ku ko topp noonu di nga dem ba mën a gis wax ji ni nga xam ne noonu la tëddee foofu. waaye loolu yàlla wax ci wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah léegi nag yàlla ci boppam day ñëwaat di ko leeral di ko gën a yaatal nga xam ne ci ban situation ci la ñooñu dañoo nekkoon ci xare ci lañ leen rayee wala moo xam lu mu mën a doon ñu nekk ci yoonu yàlla ñu ray leen wala ñu gaañ leen yàlla ci ñooñu lay wax fii nag day wax ci ñi nga xam ne dañ leen a rey soo demee ba ci suuf ci fi may wax nag mu ngi nekk sourate Ali Imran dinaa leen dugalal aaya yi su ko defee kenn ku ci ne dina mën a dem xool aaya bi ak aaya ya ca topp su boobaa wax ji dina leer ci moom soo xoolee jafe-jafe bi yëpp mooy li may faral di wax gars yi ni ñuy def ak ñun ci alquran di ko dogatee soo xoolee nit ñi loolu moo tax ñu am ay problème ci alquran mooy maanaam da ngay gis ne gars yi dañ daan jël rek wax seeni wax ba noppi indi benn aaya teg ci wet ga te aaya bi soo demee ci alquran xool aaya bi aaya yu ko jiitu wala aaya ya ca topp wax yooyu day mën a leer ci yow ba yow da ngay mën a xam dëgg-dëgg naka la demee. léegi soo ñëwee ci suratu Ali Imran maanaam mi surat 3 aaya 169 loolu yàlla wax ci surat 2 aaya 154 di wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun walakin la tashurun soo ñëwee fii nag ci suratu Ali Imran aaya 169 mi surat 3 aaya 169 yàlla nag foofu lay leeralee wax ji ba jàll yàlla wax ne wala taxsibanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun léegi li ngay wax ne yàlla waxul fu ñu ne fii nag la yàlla waxee fan la ñu ne comme nga ngay nekk ci bàmmeel bi wala ci jéeri ji wala ci nàngam fii la yàlla waxee fa la ñu ne mu ne inda rabbihim yurzaxuun fii la yàlla waxee fan la ñu ne nga gis alxuraan ni muy tëddee soo yemee ci benn aaya rek te bàyyi woo xel yeneen aaya yi maanaam nit ki comme ni nga waxee xamul ndax ci jéeri ji wala nàngam lu la neex mën nga ko waxal aaya bi waaye nag soo demee ci biir alxuraan di ko seetantal da ngay gis yàlla ni nga xam ne noonu lay leeralee ay waxam yàlla wax ne wala taxsibanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun hinda rabbihim yurzaxuun mu teg ci ne farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruuna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mu jàll si yastabshiruun xam naa ñu jaar ci daal yoo xam isibu yastabshiruuna bi nicmatin nga gis na sax da ngay gis na sax des fois comme ni ñuy daggee isib yi noonu soo ñëwee rene yëpp sa kii nti yastabshiruun soo demaatee ci beneen bopp isib ba di lantanaalu soo ñëwee nga xam ne mu ngi yem ci allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun daanaka pour nga mën a def corrélation wu ñaari wax yi sax du yomb pour nga mën a jokkale ñaari wax yi sax du yomb xanaa ngay nafar wala ngay toppaat di ñëw noonu di continuer nga xam ne léegi yastabshiruuna bi nicmatin min allahi wa fadlin ba tey day yeggale wax ji mu wax ci kaw ci wala taxsibanna alladina xutilu
mu ne yastabshiruuna bi ni'matin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudiihu ajra almuminin mu doog a ñëw na nag allazina stajabu lillahi mu wax allazina stajabu lillahi war rasuli min baadi ma asaabahum alxarxu lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azimun nga xam ne léegi da ngay gis situation bi yàlla da lay wax ñi nga xam ne ñoom dañoo blessé ak ñi nga xam ne dañ leen a rey wala taxsibanna allazina xutilu mooy ñu rey allazina stajabu lillahi war rasuli min baadi ma asaabahum alxarxu ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo blessé léegi nag mën nga yeggali wax ji ba wax ji fi nga xam ne maanaam foofu la mën a yem léegi nag yàlla di wax ne ñi nga xam ne moom la waxoon ne bu leen wax ne ñi ñu rey ci yoonu yàlla dee nañu li fi nekk mooy ñu ngi dund waaye yëgu leen ko loolu yàlla wax ci suratu Baqara aya 154 yàlla ñëw ba ci maanaam suratu Ali Imran yàlla ñëw ba ci suratu Ali Imran aya 169 di ko leeral ak aya yi nekk ci suuf yàlla wax comme maanaam la nga xam ne comme la yàlla dafa wax maanaam ñu ngi dund waaye ñun yëguñu ko léegi nag yàlla di wax nag ñooñu ci lan la ñuy dund ci lan la ñu nekk ak xeet boobu ak fan la ñu ne yàlla mu ngi ko waxee fii ci suratu Ali Imran aya 169 foofu la wax ji tàmbalee mu ne wala taxsibanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun hinda rabbihim yurzaxuun yàlla mu ne bu leen foog ne ñi nga xam ne dañu leen a rey ci yoonu yàlla xam nga suñu waxee ñi nga xam ne dañu leen a rey xam nga suñu waxee ñu rey rek yow mii nit te bu nekk borom xel xam nga ne ku ñu rey moom rey nañ ko waaye yow li nga gisal sa bopp mooy kii moom rey nañ ko yàlla nag mu ne la bu leen wax ne dee nañu fii mu ne bu leen foog ne dañoo dee li fi nekk mooy ñu ngi dund fa seen borom kon nekkatuñ ci fi nit ñi nekk kon ci fi nit ñi nekk ñoom dee nañu fa dundatuñ fa foofu moom dee nañ fa dundatuñ fa waaye yàlla nag li mu wax mooy fee bu leen wax ne ñi ñu rey ci yoonu yàlla ñi ñu rey baat boobu bàyyi ko xel ñi ñu rey xam nga suñ ne ku ñu rey mooy ku dee moom dee na ku ñu rey moom dee na yàlla mu ne bu leen wax ne dee nañu bu leen ko wax dee nañu li fi nekk mooy ñu ngi dund fa seen borom waaye yëgu leen ko yàlla ñëwaat fii ne bu leen foog ne ñi nga xam ne dañu leen rey ci yoonu yàlla dee nañu li fi nekk mooy ñu ngi dund fa seen boroom kon yàlla wax na fan la ñu nekk wax nekkuñ ci bàmmeli nekkuñ ci jéeri ji yàlla wax na fan la ñu nekk nee na ñu ngi dund fan la ñuy dund fa seen boroom yurzaxuun ñu di leen fa wërsëgal yàlla teg ci ne nag farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruuna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim allah xawfun alayhim wala hum yaxzanuun yastabshiruuna bi nicmatin min allahi wa fadlin ak kiintuwaay ba wax jafa mu yem nga xam ne kenn ku ci ne yow yaay mën a dem bàyyil ko xel sa bopp su ko defee da ngay mën a gisal sa bopp li ñuy wax ci alquran wax yi dañuy mottali wante wax yi dañuy leeralante suñ la indilee ay tegal la ko nii rek da ngay gis na lii kat man maa fagoon ne lu desee leer la wala nangam waaye lii kat ndekete lu leer la moo tax yàlla mooy li may wax rek yàlla dafa wax ne téere bi li tax mu wàccee ko mu jëm ci yonent bi mooy ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi xelaat kon nag dafa war ci ku mën a doon ku ne ku wax ne ku gëm nga dafa war ngay settantal parce que moom laa doon wax jamono bi am na ci benn audio moo ko def ci benn waay bu doon laaj mooy min ayatillahi wal hikma ci waskurna ma yutla fi buyutikunna am na waa ji doon laaj ci loola maanaam même maa ngi wax loolu maa ngi wax ne ku dul seetantal alxuraan du dëñ ci weddi yàlla du dëñ ci sosal yàlla parce que di nga waxal yàlla lu mu waxul yàlla dana saxal dara it nga weddi ko ndax xëy na li ko te su boobaa li koy waral sax lenn la mooy comme seetantaloo téere bi doo gis fi yàlla di leeralee loolu su ko defee yow mën ngaa ñëw weddi nangam te fekk ne loolu yàlla wax na ca lu leer wala léegi par exemple kii nu mu tuddati doo dëñ ci di sosal yàlla mooy mën ngaa ñëw par exemple wax loo xam ne yàlla waxu ko fenn te yooyu yëpp soo xoolee ay problème la ndax alxuraan moo nekk loo xam ne maanaam téere bu macha allah téere bu riche la boo xam ne nit ki su ci nekkee di ko bàyyi xel
di ko seetantal jamono bu ne suñ borom di ko gën a bàyyiloo xel ay détails ba ci ñun ñii maanaam comme démb rek am na benn kii buñ publier maa ngi ko ci wax da ngay gis ne yenn saa yi nit ñi nga xam ne ñoo lay déglu sax ñoom dañuy dem ba di la mën a bàyyiloo xel sax ay détails ci ay aaya waaw nga xam ne nekkul sax yow da ngay ñëw rek peek lépp waaye nag li la ci yàlla sant ni seetantal soo ko defee looy gën a dem rek suñ borom da lay gën a dimbale mbir yi di gën a leer ci yow léegi nag su boobaa kon di ngeen kon léegi xam nañ lan la yàlla wax bu leen wax ne ñi ñu rey ci yoonu yàlla dee nañu yàlla mu ne li fi nekk mooy ñu ngi dund waaye yëgu leen ko yàlla ñëwaat ne bu leen foog ne ñi nga xam ne dañu leen a rey ci yoonu yàlla dee nañu li fi nekk mooy ñu ngi dund fa seen boroom ñu di leen wërsëgal mu nekk ñaari mbir yoo xam ne dañuy mottali wante ak aay yi nga xam ne moo ci topp ci surat 3 aaya 159 muy surat Ali Imran aaya 159 kii aaya 169 kii aaya 170 171 172 173 nit ki mën na dem bàyyil ko xel boppam léegi nag léegi laaj bi loolu sax mooy laajam bu mujj bi mooy yow ñan nga jàpp ne ñoom la ñu rey ci yoonu yàlla loolu li ma ciy wax mooy man amul lu may jàpp ci diine yaakaar naa loolu li ma koy wax bari na diine aw ma ci gis-gis aw ma ci xalaat aw ma ci déggin mën naa am nag ay jàngat mais jàngat yooyu duma ko jëmee ci aaya yàlla yi maanaam li yàlla jàngaleel boppam ba pare ba mu leer loolu nag yow mi nga xam ne yaa koy bàyyi xel dina am nag ci àdduna noo xam ne di nga ko mën a jàngatee di nga ko mën a xamee noonu waaye aaya yàlla man aw ma ci déggin aw ma ci xalaat aw ma ci position amul lu ma ciy jàpp mooy aw ma ci position mooy yàlla lum na nàngam gi nàngam la nàngam googu nàngam la ci man lépp lu yàlla ne nàngam gi nàngam la man loolu nàngam googu la ci man aw ma ci position aw ma ci xalaat lii la ci yàlla wax leer na léegi nag la ca yàlla wax nag laay wuuta nag xam dëgg-dëgg sax lan moo ca aju léegi nag noonu lay def loolu nag léegi su boobaa nag loolu beneenub gëstu la boo xam ne man maay xool ci àdduna bi maanaam mbir yi ni ñu tëddee xool léegi man en tant que nit ku gëm naka laa léegi xool man lan laa ca mën a jàngee noonu la demee moo tax bëri na ay pratiques yoo xam ne sax yàlla jàngee na ko ci boppam nga xam ne yàlla jàngee na ko boppam ci téere bi man sama bopp nag léegi damay dem nag di gëstu di xam sax dëgg-dëgg loolu lan mooy solo si loolu nag ginnaaw gi la ginnaaw bi yàlla waxee li muy wax ba mu leer ci man nañ ma gëm ko kenn ni mu ko waxee te yem ca loolu noonu la demee yàlla ñi nga xam ne ñoom lay wax parce que lii yëpp yàlla la koo jàngale su ngeen demee ci suuratu tawba aaya 111 bi yàlla di wax ne inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata mu ne yuxaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna waadan alayhi xaqan fi ltawrati wal injili wal quran wa man awfa bi ahdihi min allah fastabshiru bi bayhikum alladi baayaatum bihi wa zalika huwa alfawzu alazim xam nga kii xeex ci yoonu yàlla di nga rey danañu la rey kii xeex ci yoonu yàlla mooy ñi gëm tey xeex ci yoonu yàlla di nga rey danañu la rey ñi nga xam ne nag dañu leen a rey nag ci yoonu yàlla ñi gëm tey xeex ci yoonu yàlla ñooñu nga xam ne nag dañu leen a rey ñoom la yàlla di wax ne bu ñu wax ne ñoom dee nañu li fi nekk mooy ñu ngi dund waaye yéguñ ko yàlla ñëwaat ne bu leen foog ne ñi nga xam ne dañu leen a rey ci yoonu yàlla dee nañu li fi nekk mooy ñu ngi dund fa seeni borom ñu ngi dund fa seen borom ñu leen di wërsëgal nga xam ne mbir yi dëgg-dëgg macha allah noonu la demee nga xam ne nag ku mu mën a doon moo xam ca la jiitu moo xam ci lu mu mën a doon képp koo xam ne day xeex ci yoonu yàlla maanaam suñ la ca rayee yàlla moom lii la wax ca yow ndax dafa wax ne rek wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah loolu nag ku mën a doon koo xam ne dañu la rey ci yoonu yàlla yaa ngi ca biir wala taxsibanna alladina xutilu fi sabilillah waaw loolu la yàlla wax nga xam ne lii moom yàlla lii la waxal boppam mu nekk lu leer loo xam ne nekkul lu compliqué alquran ci boppam moo ciy tontul boppam képp ku ci dem ci aay yi nga xam ne wax naa ko aay yi incha allah moom it dinañ leen ko yónnee su ko defee kenn ku ci ne yow yaay mën a dem vérifier ko boppam léegi nag ma ñëw ci beneen point bi nga xam ne Bada Mbengue moom la xam naa laajam bi daa bëri ay kirip trop ci biir laaj bi li muy wax ba tudd yonentu yàlla Isa
ci ñi nga xam ne comme maanaam comme ñi nga xam ne deewuñ am na nu mu koy expliquer noonu daal ne maanaam ki yahudi bañ koy rey maanaam daaj ko yooyu moom fi loolu bokkut ak alquran daaj googu nga cay wax loolu du njàngaleem yàlla soo demee ci suratul nisaa yi muy surat 4 aya 157 di nga fekk yàlla di wax ci loola parce que yàlla waxul ne maanaam Iisaa deewul yàlla waxul loolu de waxul ne Iisaa deewul maanaam comme faatuwul yàlla waxul ne Iisaa faatuwul lim wax mooy reyuñu ko maanaam daajuñu ko mais crucifié wuñ ko reyuñ ko daajuñu ko yàlla moom loolu la dàq maam jëmmi rey gi ñu wax ne maam rey gi da koo dàq rey gi rey nañ ko yàlla da koo dàq daaj nañ ko ca bant ya yàlla da koo dàq moo li mu wax ne ci soo demee sootu nisaa yi aya 157 wa xawlihim inna xatalna al masiha isa bna maryama rasulallahi lu mu fa léegi foofu lu mu fa teg wa maa xataluuhu wa maa salabuuhu foofu loolu lay dàq dafa wax ne reyuñu ko te crucifié wuñ ko mooy daajuñu ko reyuñu ko daajuñu ko kon yow li ngay wax naan bañ ko kiiwee bañ ko nangamee loolu yàlla saxalu loolu yàlla saxalu ne dañ koo rey wala dañ koo daaj googu sax ci moom yàlla saxalu ko yàlla dana reyuñu ko daajuñu ko mooy crucifié wuñ ko mooy nag walakin shubbiha lahum waaye nuru na leen ko waaw mu ne nag wa inna alladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min hilmin illa ittibaa zanni mu ñëwaat ne wa ma xataluuhu yaqinan borom wax ne gaa yi nga xam ne maam dañu caa wuute xam nga yàlla dafa wax ne maanaam reyuñu ko daajuñu ko muy reyuñu ko te crucifié wuñ ko waaye nuru na leen ko gaa yi suñ borom nag teg ci ne wa inna allazina ixtalafu fiihi gaa yi nga xam ne dañu caa wuute ñoom dañoo nekk ci sikki sàkka ci loola te ñoom it amuñ ca benn xam-xam lu dul na dañuy topp seenu njortu rek ça veut dire que yi nit ñi di nettali noonu naan biñ ko kiiwee mu demee nii mu demee naa loolu njort képp la maanaam nit ñi seen njort lañ ca topp waaye xamuñ ca dara yàlla nag moom li mu saxal mu doon lu wér mooy wa maa xataluuhu yaqinan lu wér te wóor amul benn sikki sàkk mooy reyuñu ko li wér te wóor te amul benn sikki sàkk mooy reyuñu ko wa maa xataluuhu yaqinan kon léegi nu mu demee yàlla teg ca aaya ba ca topp ne bal rafaahu llaahu ilayhi li fi nekk daal mooy yàlla moom yëkkati na ko mu jëm ca moom mais yàlla dafa dàq rey gi dafa dàq daaj gi dafa dàq daaj gi kon yow su fekkoon da nga ko bëggoon a dugal ci li yàlla di wax ne wala taqulu liman yuqtalu ak wala taxsibanna alladina xutilu loolu moom yàlla dàqal na ko moom ndax yàlla nee na moom kenn reyu ko kon moom loolu yàlla dàqal na ko yàlla nee na kenn reyu ko ci bu wóor wa ma xataluuhu yaqinan loolu moom lu leer la lu leer te wóor mooy kenn reyu ko mooy ñu gaa yooyu moom ñoom reyuñ ko moom loolu moom lu leer naññ la te loolu yàllaa ko waxal boppam kon soo ko bëggee dugal ci wala taqulu liman yuqtalu xamal na yàlla génnee na ko foofu kon yow it génnee ko fa comme yàlla génnee na ko fa rek bu ko fa dugal waaw su fekkee am na ñeneen ñu ko fa dugaloon it kon nañ ko fa génnee léegi noonu la demee ginnaaw gi nag teewul yàlla wax na ci ay mbiram soo demee ci sourate Ali Imran parce que man maa préféré indil la aay yi su ko defee maam ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam te jëmmi yàlla tax dina leen jaral ñoom it ñu dem bàyyi xel aay yi xam exactement yàlla lan la wax ci mbir yi nii waaw su ko defee yàlla nag ci lay wax ne iz qaala allahu ya isa inni mutawaffiika yaa ngi gis inni mutawaffiika wa raafihuka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru tey sax li may wax day gën a firndeel alxuraan ni muy leeralante xam nga soo xoolee ci suratul nisaa yi aya 157 aya 158 yàlla dane
reyuñu ko mu ne li fi nekk mooy moom moo koy yëkkati jëmee ko ca moom. xam nga soo xoolee yenn gars yi noonu lañ koy defee mel ni Aysa bi ko yàlla di yëkkati dafa nekk koo xam ne dafa taxaw nii rek ni ñu koy dessiné daal di yéeg ci kaw noonu mel ni kiy dund. léegi nag soo ñëwaatee ci biir alxuraan yàlla ni muy jàngalee da koy leeral nag par la suite soo ñëwee ci suratu Ali Imran aya 55 yàlla di wax Aysa ne ko yàlla di wax ne iz qaala allahu ya Aysa ak yàlla ba muy wax Aysa ne ko inni mutawaffiika ne ko man dinaa la faat dinaa la yëkkati nga jëm ci man te danaa la laabal ci ñi nga xam ne dañoo weddi. inni mutawaffiika nga xam ne balaa yëkkati ga da koo faat ba noppi. inni mutawaffiika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru. waaw nga gis nag mu teg ci wa jaa'ilu alladina tabauka fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyamati summa ilayya marji'ukum fa ahkumu baynakum fima kuntum fihi taxtalifun. mu nekk ci suratu Ali Imran aya 55 nga xam ne kenn ku ci ne dina ko mën a dina ko mën a leeral kenn ku ci ne dina ko mën a vérifier boppam ndax alxuraan moom comme li wax li ko wax sax ci njëlbeen leeral alxuraan moom wax ju leer la amul lu ci nit di leeral li am solo rek nit ki su bëggee xam li yàlla di waxal boppam mu leer ci moom na def li ko yàlla sant li nga xam ne moom la yàlla wax ne moo tax téere bi wàcc muy ngir ñu koy settantal su ko defee rek li ci war a leer ci moom dana leer ci moom. ba tey tamit soo demee ci comme sax lii day ñëw sax di tàbbi ci ñeneen ñi nga xam ne dañuy wax naan Aysa mujjum jamono nangam comme ni ko gars yi di jàngalee noonu rek loolu yaakaar naa sax ñun def nañ ci ab waxtaan yi tudd lu ci yàlla ji wax ndax la ñuy wax naan Aysa day dellu si waat may leen su ngeen demee ci suratu Saffi am na loo xam ne da ngeen ko dul bàyyi xel loolu sax lii dana ci ñëw comme maam li ñuy wax ci dee gi ci maam faatuk Aysa soo demee ba tey ci suratu Maïda aya 117 bi muy wax naan maa xultu mooy yàlla bi muy wax li muy wax naan anta xulta linnaasi taxizuni wa ummiya ilahayni min dunillah li yàlla di wax Aysa ne ko ndax yow yaa wax nit ñi ne maam nañ leen jàppee yàlla maam nañu la jàppee yàlla yow ak sa yaay walif yàlla ci bi muy wax bokk na ci li mu wax mooy maa xultu lahum illa ma amartani bihi an ihbudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim mu teg ci na nag falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid nga xam ne yàlla bi mu koy wax ne ko ndax yow yaa wax ne nañu la jàppee yàlla yow ak sa yaay walif yàlla bi muy wax nag bi muy wax ak yàlla boromam lu mu ko wax mooy ñoom kat waxuma leen lu dul la nga ma digaloon man mooy lan mooy ñu liggéeyal yàlla mi nga xam ne mooy sama boroom di seen boroom ñoom liggéeyal yàlla mi nga xam ne mooy sama boroom di seen boroom ñoom te man kat doonoon naa seede ca ñoom ca ba ma saxee ca ñoom maanaam diirub la muy sax ca ñoom moom doonoon na seede ca ñoom waaye nag moom yàlla ginnaaw bi nga xamee ne Aysa moom faatu na ngeen gis li yàlla di jàngale te lii day jàngale lu bare bari rawatina fii soo ñëwee ci réew mi ñi nekk ci maam yenn tarixa yi wala ni ñuy waxee ci yonent bi ci boppam yonent yàlla Muhammad da ngeen di gis ne lii ay leçon yu ama am solo la mooy li may wax nit ñi des fois sooy wax li yàlla jàngale nga dem ba loolu leer ci yow nga am pas-pas boobu di ci wax maanaam ñi nga xam ne dañoo saxoon ci lañ leen doon jàngal bu njëkk ba ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa wala moo xam ci tasawuf sooy wax ci yenn yi day mel da leen di choqué alors que yow ñoom lañ gëm ñoom yow loolu moo lay choqué ndax da ngay gis ne loolu li yàlla wax dafa leer naan ñoom ñu ñëw gëm safaan bi taxaw fële di jox ay nit ay pouvoir yoo xam ne mu mel ni nit ñooñu lay xew seen ginnaaw mën nañ ca dara wala xam nañ ca dara wala ñoo koy organiser wala nangam te loolu teguwut fenn di musiba yu rëy du ay waxu caaxaan yu rëy te nit ñi dañ koo gëm maanaam gëm na am na nit ñoo xam ne dañuy dee bàyyi koo fi di organiser seen ginnaaw di doxal seen ginnaaw di def nangam seen ginnaaw di def nangam seen ginnaaw mu nekk ay musiba yu rëy ay wax yu teguwut fenn te waxu Aysa gi dafa nekk loo xam ne da koy leeral parce que li mu wax ne maa xultu lahum illa ma amartani bihi an yabudu llaha rabbi
wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim. man kat waxuma leen lu dul la nga xam ne moom nga ma digaloon. waxuma leen nga xam ne yonent bi tamit foofu la ne woon de xam nga yonent yi foofu lañ ne amul benn yonent bii ñëw di wax lu wuuteeg li ko borom bi wax amul. yonent yàlla Isa mu wax yàlla ne ko loolu mu ngi nekk ci surat 5 aya 117 muy suratu Maïda aya 117 mu ne ko man kat waxuma leen lu dul la nga xam ne moom nga ma digaloon. muy lan mooy ñu liggéeyal yàlla mi nga xam ne mooy sama borom man di seen borom ñoom. te loolu kat man nekkoon naa seede ca ñoom ca ba nga xamee ne maa nga woon ci diirub la ma nekk ca ñoom xam nga diirub lu mu nekk ci seen biir moom seede la woon ca ñoom ci loolu. léegi nag Isa teg ci ne falamma tawaffaytanii bi nga ma faatee nag yaa ngi gis ginnaaw man bi nga ma faatee léegi kunta anta raqiba alayhim mooy moom su faatoo lay xew ginnaaw gi loolu yàlla moom moo ko doon fuglu moom xamu ca dara loolu yàllaa ca xam dara. kon léegi waaw léegi ku dul yonent ñu koy wax fii wala ab yonent yàlla Muhammad ñu naan ginnaawam nangam ak nangam ak nangam ah wala ñuy wax ne sax wax ma sax loolu soo ñëwee fii ci yenn kuréel yi ñuy gëm ne seen kilifa yi seen ginnaaw dañoo mën seen kanam mën seen ginnaaw dañuy organiser seen ginnaaw ñoom dañuy fay dañuy lii dañuy laa loolu xam nga loolu ay caaxaan la loolu. te loolu ay da koy weddi gu leer nañ day dàq loolu dàq gu leer nañ ne xam nit yàlla su la waxee lii ci alquran ci ab yonent ku mel ni yonent yàlla Isa ak suñ borom na nga xam ne noonu lay waxee ci moom ci alquran ak na mu yaatoo ak may ya nga xam ne soo xoolee ak juddoom na mu demee ak la ca ajoog nangam ségam moom mooy wax lii léegi keneen ku dul moom nag koo xam ne sax moom darul ab yonent nekkul koo xam ne yàlla da koo solo jox ko ab téere. mu wax ne falamma tawaffaytanii bi nga ma faatee nag kunta anta raqiba alayhim yow yaa nekkoon kay fuglu ca ñoom te wa anta ala kulli shay'in shahid te yow yaay ki nga xam ne moo doonub seede ci bépp mbir. waaye lu fi suñ dellu see ci laaj ba lu mu wax bi nga ma faatee yàlla waxul ne dañu koo rey dàq na rey ga waaye nag yàlla faat na ko moom it moom ca boppam ca bis penc waxal na boppam yàlla ne ko bi nga ma faatee. te soo demee fële ci sootu Saffi li muy wax ok soo demee ci sootu Saffi li muy wax ne yaati min baadi yasmuhu ahmadu di wax ne dana ñëw ci sama ginnaaw ku tudd ahmadu koo xam ne turam ahmadu la. léegi nag loolu laa leen wax may leen léegi su waxee yaati min baadi dana ñëw ci sama ginnaaw léegi su waxee man dina ñëw ci sama ginnaaw moom fu mu ne woon moom fan la ne. te soo leen xoolee aaya bi ma leen wax bi nekk ci suratu Maïda aaya 117 bi wax ne falamma tawaffaytanii kunta anta raqiba alayhim waaye na ne moom duñ maam ñëwaat gi sax dàq na ko de ci wax jii rek dàq na ne moom dana ñëwaat parce que lii nii muy wax nii waxu bis penc la. lii muy wax nii waxu bis penc la te yàlla wax na ko ne ko inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya ne ko man danaa la faat te danaa la yéegal nga jëm ci man. te bi ko yàlla faatee dellu suwaatut moom soo demee ci aaya bi surat 5 aaya 117 moom waxul ne day dellu siwaat sax moom waxul ne dellu siwaat na ci diggante bi ndax lii bis penc la. lu mu wax falamma tawaffaytanii bi nga ma faatee waxul bi nga ma faatee ba ma dellu siwaat de bi nga ma faatee kunta anta raqiba alayhim bi nga ma faatee yow yaay ki nga xam ne yaa nekkoon kii fuglu ca ñoom te wa anta ala kulli shay'in shahid te yow yaay ki nga xam ne yaay ab seede wala yow yaay ki nga xam ne yaay seede yow yaay ab seede ci bépp mbir. mu nekk loo xam ne lu leer la lu yàlla jàngaleel boppam kon gis naa ne mbir yi ay mbir la yoo xam ne
lu mat a bàyyi xel la, lu mat a seetantal la. te laaj yi laaj yu am solo la yoo xam ne dina tax ba ñu baree bari dinañ commencé di bàyyi xel alquran, di bàyyi xel lañ leen gëmloo woon démb ak la ñu gëmoon démb. xam na lu ci bari saxut comme niñ koy waxee tout le temps, nga xam ne comme ñun li ñuy wax rek, maanaam ñun ñëw di joxoñ ay kuréel wala ay nit wala nangam, loolu du suñu yitte. suñu yitte mooy wane li borom bi wax. léegi nag su amee ay nit ñuy tuddoo diine yàlla ba pare di saxal li yàlla saxalut, dañuy ñëw joxoñ leen ne lii ngeen di wax nii nekkul lu yàlla saxal, lii ngeen di gëmloo nit ñi saxut ci diine yàlla. su fekkoon ne da ngeen a wax ne da ngeen a am seen yëfu bopp, maam tuddee ko leneen, nit ñi bañ a jàpp ne islam la, ngeen yor seen yëfu bopp, su boobaa ñun amuñ liñ cey wax, ndax ñun li ñuy wax li ñu ñor mooy li nga xam ne moom la yàlla jàngaleel boppam. nga xam ne dëgg-dëgg mbir yi foofu la nekk. nga xam ne yiñ doon gëmloo nit ñi ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa wala ci tasawuf, wala sax ci biir tasawuf soo ñëwee ci mel ni fii Sénégal ci yenn tarixa yi, yenn wax yi ñuy wax, yenn gëm-gëm yi ñuy gëmloo nit ñi, yépp ku dem ci alquran da nga koy mën a weddi gu yomb, weddi gu leer, weddi gu yomb ci ay aaya yoo xam ne da ngay ñëw jël teg ko teg référence yi, nit ñi mën ko gisal seen bopp, xamal ko seen bopp, xam ne nit ñi lañ ñu indiloon démb ñu jàppee woon ko islam te mu nekkoon ab idéologie, nekkoon ab diine jeneen ju tudd ahlu sunna wal jamaa, ci biir loolu yeneen i diine sosoo ca, ñu indil ñu ko yooyu yëpp ñu koy tuddee islam. bu baax kon nit ñi ñoom seen bopp danañ xam ne lii ak islam dara boolewu ko, ndax islam lu leer la, lu yàlla jàngaleel boppam la ci ay wax yu leer yoo xam ne wax na ne aaya yu leer la wàccee mu jëm ci yonent bi. te loolu ku ko weddi ku ne rek ab saay-saay nga, mooy ab jalgatikat nga. kon dëgg-dëgg mu nekk loo xam ne lu ku ne mën a bàyyi xel la. yaakaar naa nag laaj yi nga xam ne moom la laajoon ci mbir mi, yaakaar naa yooyu yëpp tontu nañ ci, indi nañ aaya yi nga xam ne kenn ku ci ne yaa koy mën a vérifier sa bopp. macha allah kontaan nañ trop, alhamdulillah, jërë ngeen jëf.